ah mais c'est normal booy nekk ak say wax di ànd ak ñoom di leen teg yenn yi il faut coow yu bëri mais fi ñu bu ñëwee prouvé nag coow day am. maa ngi leen ku dëkk ngeen di wax leen leen neex mais en tout cas ma bëre Reug Reug dem seeti yeneen yoon amul problème loolu man garaawul. doo bëre ak moom heure bi quoi. non bëreewu ma ak moom na gën a bu prouvé dëgg bu prouvé ñu may ko sens nee naa leen man soxoruma wallahi soxoruma barki Serigne Babacar soxoruma nit am na nooy wane sa bopp rek bu ma la mayul sens sax nit ñi dañ naan kii dafa soxor bu fekk wane nga sa bopp mais waneegul tax ñu war ko may. génn nañu waneegul tax ñu war ko may. non non waneegu ko. ah dugg na géej waaye itam nga xam. waaw c'est normal yàlla na ko saages freiné rek. ah am na lu ma la bëgg a laaj diggante Papa Sow Siteu ñaari mbir yi gis nga leen. waaw gis naa leen. seen dernière face à face dégg nga ni ñu waxantee. waaw dégg naa. loo ci jàngat. kii waxee fougue de jeunesse. ku waxee fougue de jeunesse bi. Siteu maanaam jóg xaptaloo wane na moom xale la. waaw c'est normal. il y a rien de mal sur ça. loolu dara nekku ci. dafa jóg wane boppam ne moom xale la. waaw ñun bañ ci tollee dañ ko doon def. waaw di wane suñu bopp. waaw ak xët-xët. waaw mais ñoom tam dañ cee toll c'est normal. est-ce que noonu mu wanee boppam noonu la war a bëree combat. ah moom mooy xale de. c'est taay xale. waaw moom moo war a ñëw wane boppam ni mu war li nga xamante ne mooy direct. ah Papa Sow ndax neex naa wan bopp. loolooy wax ji nag loolooy wax ji Papa Sow champion la Papa Sow mbëri ngay dégg mbëri champion yi nekk ci kaw yëpp bëri naa. waaw yow mi de laa leen ngeen bëri naa ak man. waaw man bëri naa ak Balla Gaye. waaw bëri naa ak Modou Lo. waaw bëri naa ak Baye Mandione. waaw ah waaw ak keneen kon kooku nag booy fa moom nga war a favoriser. waaw parce que moom moo ëpp combat yi mag. waaw kon pour yow Papa mooy favori combat bi. waaw pour l'instant nii parce que moom moo ëpp combat yu mu bëri combat yu mag combat choc. waaw mais ci côté tëggkat bi Djily Seck. mi nga xam ne dañ ko aj ba mu andi ay wax tamit kooku tey boo amoon looy wax waa CNG est-ce que ànd nga ci ñu ñaanal ko ñu baal ko mu ñëw tëgg si. waaw mais CNG loolu du dara ndogal bu amoon te du Djily moom moo sànni kii bi du Djily moom moo sànni. ndënd bi. waaw yaa ngi dégg. waaw tëggkatu Djily bi moom moo sànni ndënd bi ñu jël charge bi teg ko ci kaw Djily. mais na ko CNG jégal bu lii yëpp ay wax yi sew la yoo xamante day guddal wax dañ ko jégal nga xamante lamb ji day ñëw neex surtout Djily moo ko mën a tëggal ba mu yëg ko yaa ngi dégg kon donc bàyyi ko ak njig laa xem yaa ngi dégg ñoom ñu ñëw def benn genre délégation bu ndaw comme suñu papa Max Mbargane ñëw def délégation ñu toog ñaan CNG amuñu benn problème seen xol rafet na bu ñu ñaanee dañ leen di may dañ ko may rek. yow buñ la woon ci nga ñaanal ko pare nga pour ñaan. maa ngi nii sax ñu si daan émission bii nii. maa ngi koy ñaan maa ngi ñaan waa CNG. di ñaan kii nga xam mooy suñu papa Bira Sène. ñu ngi koy ñaan moom kilifa la te jox nañ ko cër bi mu yor nii ñu ngi koy respecté ci moom xam nga ñu ngi koy ñaan mu bàyyi ko mu ñëw tëggal ki combat bi am ndax ñun dañoo dañ kumpa. waaw bëgg nañu man moom damaa dañ kumpa man. da ngaa bëgg a xam li xew. damaa bëgg a xam li xew léegi lu ndaw li ñu moo ko war a mën a yàq. danañ ko jéggal rek ba li ci ay kii la ay détails la. mais si taag mbooloo mi koy topp ci xale mbooloo moomu la boo ko gisee lu mu lay def. macha allah loolu lu ko yàlla may la loolu dañ ko koy nangul ñun ñëpp lu ko yàlla may te loolu lu ko yàlla may noonu yàlla na ko jik parce que tamit Siteu am na lu mu leen noonu dañ koy topp bu leen Siteu waroon ñàkk fayda kon duñ ko topp kon Siteu leen war loo xamante ne lu am fulla ak fayda moo tax ñuy topp Siteu yaa ngi dégg Siteu gën a góorgóorlu xam ne ñooñ am na luñ ko jaral nga gën a góorgóorlu nag. combat bi ëppante doole mën na ci am. waaw. koo yaakaar moo war a ko doole. ñoom ñaar ñëpp am doole man doomu dugal. dugaluma la kay dama ne koo yaakaar. ñoom ñaar ñëpp am doole. bëri nga xanaa xamoo nit mën na tuuti fekk mu ngi ak doole joo xam moo ëpp kee li mu yor. waaw nit mën na punkal. fekk moo ëpp doole ki nga xamante ne moo punkal. loolu rek la. seen combat xeex bu sax mën na ci am. waaw bu dee xeex bu sax da ciy am moom. Papa Sow moo koy provoqué. te dinaa la wax benn affaire. sama dernier mot. du ma taxawaat di wax fii de. waxal Papa Sow day abrégé combat bi. da koy gaawal.